أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين. mbokki jullit yi seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci mbaaxu yàlla ci seen tabarakallahu waxtaanu tabaski mu di waxtaan wu nga xam ne daañ ci leeral ñi tabaski war, daañ ci leeral xar mi mat tabaski, daañ ci leeral itam atte yi nga xamante ni aju na ci tabaski. mu mel ni al udhiyatu sunnatun waajibatun ala man istataaha. tabaski sunna la bu war. bu ne sunna bu war nag mooy sunna bu feddaliku la boo xam ne daanaka farata la ci képp koo xam ne mën na ko. kon nag buñ ne képp koo xam ne mën na ko, jàppal ne waa kër gi képp ku nga xam ne mën nga tabaski rek, mën nga jënd xarum tabaski rek, tabarakallahu tabaski war na la. mu mel ni kon am na ñuy wax ne bu borom kër gi tabaskee rek wàcc nañu ci des, yóbbaale na leen géew. déedéet, yóbbaale na leen ci yoolam bu leen ca yéenee, waaye nag yóbbaale wu leen ci tabaski wàcc leen. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne yàlla waral na tabaski ci man, sunnaal ko ci yéen. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at ya mu def madinatul munawwara, juróom-ñeenti at yépp tabaski na ko. benn at bi rek la tabaskiwul. lu tax? ndax daf ci aji màkk, te ku aji màkk doo tabaski, dangay rey àddiya. aj googu rey na ci 100 gëléem, muy àddiya ya mu faray moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamoo ko boroomam. mu rendi wala mu loj ci loxo boppam 63 gëléem yoo xam ne daf ko jotee, tabarakallahu dafa mel ni daf ko jotee bakkanam at mu ne tuur na ca deret, muy 63 ans yi mu dund. mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta sàggane tabaski, saxaaba yi itam musuñoo sàggane tabaski. mu nekk nag lu war bépp jullit bu nga xam ne gor la. jaam rek la tabaski warul, akub yéeféer, ñaar ñi tabaski waru leen. waaye jullit bu nga xam ne gor nga, tabaski war na la. moo xam xale nga, moo xam mag nga. kon xale mën nañu wax ne day dem ba am 18 ans mu nekk muskallaf, julli war ko. wante tabaski ak azaka dafay war xale bi donte mu ngi tëdd ci bersoom. moo tax xale bi nga xam ne dafa judd ci bisu tabaski, wala mu judd ca bisu ñaareel ba, wala mu judd ca bisu ñetteel ba, te mu di boroom alal, ndax am na xale yoo xam ne dañuy juddu am alal. xale yi nga xam ne tabarakallahu seen wayjur, maanaam da ngay gis jirim boo xamante ni tabarakallahu yàlla bàyyeel na ko, wayjuram bàyyee na ko alal, mu di xaleel doonte bliir la. alal jooju dañ ko cay jëndal xarum tabaski ndax war na ko. kon tabaski war na xale, war na mag, war na góor, war na jigéen. war na itam ki tukki tumuranke, masalan tey ki nga xam ne daf di immigré bu tooy xépp ca Italie wala France wala Espagne, waaye yàlla dogal na denc na lu mën a tabaskee. bu mu wax rek ne réew mi dëkkuma fi, tabaski waruma. déedéet, su ko mënee te tabarakallahu condition yi may ko mu tabaski, su boobaa dafay tabaski. bu ko mayul nag ñu xam ne am na ngànt.
kon yow mi dem Guinée dib sénégalais tabaski war na la fa. yow mi dem Mali noonu, yow mi dem Gabon noonu, yow mi dem Burkina Faso noonu. képp koo xam ne rek tukki nga waaye sa tukki teewulaa tabaski te nga mën ko tabaski war na la. kon yonent bi daan na nekk ci tukki sax daal di rendi xarum tabaskeem. kon wax nañ la ñi nga xamante ni tabaski war na leen. ñu wax la kon li doy ci xarum tabaski. xarum tabaski pour mu mat fokk li gën a néew na am 8 mois. xar mi na am juróom-ñetti weer wala mu am fukki weer wala mu am 1 an. kon 8 mois mat na tabaski. xar mi bu amee 8 mois mat na tabaski. bu amee 10 mois mat na tabaski. bu amee at nag ci lay mat sëkk nag tabaski bu boobaa. kon nga jàpp ne xar meeg tabarakallahu béy wi lañ ci bëgg mooy na am at ba dugg ci atum ñaareel ma. bu mel ni bu dee ne tabarakallahu nag la moom ngay tabaske. bu dee ne nag ngay tabaske ñeenti at la nu soxla ca nag wa mu am ko. na am ñeenti at. du ñeenti at yi day mat nag dafay fekk mu am ñetti at ba dugg ci ñeenteelu at ma. donte lekk na cay fan wala mu lekk ca weer, maanaam am na 3 ans ba dugg ci 4 ans. bu ci defee 1 semaine wala mu def ci 10 jours wala mu def ci 1 mois mat na tabaski nag woowule. bu dee géléem moom juróom benni at 6 ans. géléem gi am juróom benni at moo mat tabaski. mu mel ni kon ñu ngi lay wax li gënal yàlla ci tabaski ci yi nga war a rendi. xam nga géléem moo ëpp yàpp nag topp ci tabarakallahu. maanaam géléem ak nag ñoo ëpp yàpp waaye li ñuy ëpp yàpp yépp gënuñ ci tabaski. li gën ci tabaski mooy xar. waaw mu gën ci tabaski. soo amul xar nga jël bëy, soo amul bëy nga soog a jël nag, soo amul nag nga soog a jël géléem. su dee na nag ña nekk ca Màkka la di aj, contraire bi la, mooy géléem a gën. soo amul géléem nga jël nag, soo amul nag tabarakallahu nga soog a jël nag tabarakallahu xar teg ci bëy. kon tabaski am kuyum xar moo ca gën. soo amul kuyum xar nag nga wuti tàpp. balaa ngaa dem ci bëy rek demal ci tàpp. tàpp mooy bi nga xam ne dañ ko tàpp doonatul góor waaye yeggul ci jigéen. boo amul kuy ci tàpp ngay dem. boo amul tàpp nag nga soog a dem ci xar mu jigéen. xar mu jigéen tabarakallahu li muy reelu yépp moo gën aw sikket, maanaam bëy wu góor. waaw kon balaa nga tabaski bëy wu góor wutal xar mu jigéen ba noppi. soo amul xar mu jigéen nag nga soog a wuti bëy wu góor mu di sikket. soo amul sikket nga soog a am nga wut bëy wu jigéen. mu ngoog. te nag bëy wu jigéen moom itam li muy reelu yépp moo gën aw yëkkoo nag ci tabaski. nag itam moo gën, dégg nga, moo gën géléem ak nag. waaw géléem ak nag bëy wu jigéen a leen gën ci tabaski. kon mbokk yi ñu ngi leen di faram-fàcceel tabaski ak la ci aju.
ñu ne nag lépp lu nga xam ne ayib la muy ay défaut bëgguñu ko ci tabaski. défaut yiñ ci bañ nag moom leen lay wax nga xam ne bu nekkee ci li ngay tabaskee matul tabaski. bi ci njëkk mooy al arjaau, bu fekkee ne xar mi ngay tabaskee dafa laggi. dégg nga al bayinu, dégg nga dalauha nga xamante ni laggi ga dafa fis leer nañ, xam ne dafay soox bu wér, matul tabaski. waaw. wal ajfaau allati la shahma fiha, maanaam xar mi nga xam ne dafa ragg. waaw, dafa ragg ba nga xamante ni amul dara ci graisse. tabaarakallaahu nga xam ne faar yaa nga marqué ca der ba, ndaxuk ragga ko góol, matul tabaski. bu pattee itam di benn bët, matul tabaski, kon gumba waxaale wuñ ko. waaw, xar mi bu pattee matul tabaski. bu feebaree itam, dégg nga, matul tabaski. bu fekkee nopp ba dafa dagg, dañuy xool la ca dagg. su fekkee ceeru nopp baa dagg, maanaam nopp bi bu ñu ko séddale woon ñetti yoon, benn ceer bi moom moo wàññeeku, su boobaa dégg nga mën nañ koo tabaskee. waaye bu ëppee ceer bi nag mënatoo koo tabaskee. niki itam xar mi nga xam ne génn ga dafa dagg. génn gi moom dañu wax ne bu fekkee ceer ba dagg na sax, moom xar moomu nga xam ne génn gi dañ ko séddale ñetti cër, benn ceer bi moom moo dagg, xar moomu doo ca mën a tabaski. dafa wuteeg nopp, ndax nopp du yàpp, waaye génn nag dafa am yàpp. looloo tax ñu ne su fekkente ne ceeru génn bi moo dagg, nee na bu boobaa tabaarakallaahu doo ko mën a tabaskee. loolu nag wute naag nopp ba moom bu fekkee ceer ba la mën nga ko tabaskee, bu ko ëppee mënatoo ko tabaskee. maksuuratul qarni, xar mi nga xam ne béjjën ba dafa damm ba pare amee góom di nàcc, xar moomu kenn mënu koo tabaskee. waaye bu fekkee wér na nàccul, mënees na koo tabaskee. waaw, kon nag xar mën naa ñàkk béjjën ñu tabaskee ko, béjjën ba mën naa damm ñu tabaskee ko, waaye nag bu amee góom di nàcc, tabarakallahu wérul, wala mu am góom boo xam ne wérul, doo ko mën a tabaskee. kon wax neen la tabarakallahu ayib yi nga xam ne boo ko gisee ci xar mi matul tabaski. leneen loo gis nag jàppal ne yu dudul yii ñu la wax xar ma mat na tabaski, bu fa nekk di laaj. ñu ñëw ak yow ci kan moo war a rendi xarum tabaski. ñu ne boroom moo ko war a rendi, doonte jigéen la, rendi la sa bopp. waaye boo amee ngant, na nga seet koo xam ne nit ku baax la nga rendiloo ko, niki imam bi wala ustaas ya. waaw, waaye nag nga moytandiku di rendiloo koo xamante ni du julli. sa tabaski baax na, waaye amuloo tabaski ba gën. su fekkee da nga rendiloo nag ab chrétien, amuloo tabaski. soo rendiloo ku gëmul yàlla dib yéeféer, amuloo tabaski. boo rendiloo ab juif, amuloo tabaski. kon jullit moo la war a rendil, te ka ca gën mooy imam ba wala nit ñi, wala ña nga xamante ni ay kilifa lañu. waaw, waaye soo ko joxee ku dul jullit, wante jullit la mais nag du julli, dafa sàggan, am nga tabaski, waaye am nga tabaski mu ñu sib. ñu ne kañ nag ngay rendi? gannaaw ba sa ilimaan rendee, yow mi am ilimaan. ki amul ilimaan nag moom
dafay nattali dëkk ba dend ak moom ban heure la imaam daan rendi. ñu ne 10 heures daan na fekk imaam rendi, kon bu 10 heures passé rek moom mën naa rendi, ndax dafa nekk ci dëkk boo xamante ni ñoom julli wuñu. am na nag benn ibaadu bu ñu dégg muy wax ne li ñu wax ne boo rendee avancé ilimaan amuloo tabaski, mu ne loolu du dëgg. nee na loolu tabaarakallahu ñëwul ci alquran, ñëwul ci xadis, waxul dëgg. ñëw na ci xadis, ñëw na ci alquran, ndax alxasanul basri wax na ne laa tuqaddimu bayna yaday allahi wa rasuli. mu ne aaya bii mu ngi wàcc ci ñoo xam ne dañoo rendi woon avant seen ilimaan di rendi. kon képp koo xam ne rendi nga lu jiitu sa ilimaan di rendi amuloo tabaski. ña ko defoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi daf leen wax ne na ngeen baamtuwaat seen tabaski. mu mel ni kon tabaski yaa koy rendil sa bopp boo ko mënee. boo ko mënul nga seet ku gëm yàlla mu rendil la, koo xam ne am na dayo ci diine. boo ko mënul tabaarakallahu nga seet koo xamante ni daal du yéeféer te itam du chrétien du juif, waaye ñii ñoom ko ci rendiloo rek tabaarakallahu sa tabaski baaxatul. li ñu tuddee ayyaamu nahr muy fan yi nga xamante ni ci lañu war a loj, ci leen war a tabaski. tabaski ñetti fan la, fukkeel ba ak benn, fukkeel ba ak ñaar. ndax tabaski daañu ko rendi guddi? déedéet, tabaski bëccëg leen koy rendi. tabaski bëccëg la tabaarakallahu. moo tax bu la bëccëgu fukkeelu fan bi rawee dàkk ko ci bëccëgu fukkeel ba ak benn. waxuñu nag ci weeru tubaab, waayante ci weeru tabaski mu di weeru wolof bi, mu di weeru dil xijja. yow mi rendi nag dangay jubale li ngay rendi penku, nga wax bismillahi wallahu akbar. danga leen di boole bismillahi wallahu akbar. boo yemee ci bismillah rek baax na. wax nanu ni itam képp koo xam ne danga koo fàttee wax bi ngay rendi, sa rendi baax na, ndax fàtte gi ngànt la, tayuloo ko. waaye ki ko tay nag bàyyi ko, rendeem baaxul, la muy rendi kenn du ko lekk. waxuma sax matul tabaski, waaye kenn du ko rendi, kenn du ko lekk. ndax lépp lu ñu rendi te tudduñ ca yàlla, te fekk ka koy rendi moo ko tey, loola mu rendi kenn du ko lekk. kon yow mi rendi na nga wax bismillah wallahu akbar. boo ca mënee boole rabbana taqabbal minna moo gënati. su fekkee dem nga bay gàttañlu nga ne bismillah rek yem ca. boo ne bismillah rek baax na. boo ne bismillah wallahu akbar baax na. boo ne bismillahi wallahu akbar rabbana taqabbal minna moo gën a tee baax. kon nag ki nga xam ne mënu ko ndax muuma la, mënu koo wax, rendeem wér na ndax mënu ko wax. tabaarakallaahu. ki nga xam ne dafa amee feebar ci baat bi ba mënta tudd bismillahi rahmaani rahim, waaye yéene na ko ci xolam, ba tey baax na, ndax charte bi mën ca la bokk, ak itam fàttaliku ko, bañ koo fàtte. boo ko fàttee li nga rendi baax na, ndax jéggal nañ la ko. mu mel ni kon tabaski ngoog, kenn du ko jaay, maanaam doo ca jaay dara, du der ba, du tànk ya, du béjjën ba, du bopp ba, bu ca jaay dara. tabaski danga ciy lekk, saraxe ci. sarax bi nag du force, boo ko mënee def ko, soo ko mënul itam tabaarakallahu kenn forcé wu la ko. waaye nag ku ne xam ne sarax dafa baax, kon tabaski danga ciy lekk, saraxe ci. mu mel ni kon tabaski ngoog, kenn
du ca jaay dara. kon mbokk yi loolu leen indiloon tabarakallahu ci waxtaanu tabaski. defe naa ne bu ñu ko settantalee ragal naa ne daanu def tabaski bu mucc ayib, ndax ki mën a tabaski du sàggan, dana tabaski. bu dee jënd xar dana xam xar ma muy jënd, ndax wax neen ko ayib ya, wax neen ko itam tabarakallahu xar mi mat. bu dee rendi dana xam naka la koy defee. ngeen bañ a juum nag, ndax léeg-léeg am na suñuy mbokki chrétien yoo xam ne ay dëkkandoo lañu, léeg-léeg ñu dugg ci kër gi bëgg laa rendil sa xarum tabaski. soo déggee sama kàddu bi nanga ko bàyyi xel, suñ la rendilee amuloo tabaski. ab chrétien ku mu rendil amuloo tabaski. xëy na moom mi koy def yéene rek la koy defee ak tabarakallahu bokk ak ñun feet gi, waaye bu ko xamoon sax du ko def. waaye nag yow ñu xamal la ne ab jullit moo war a rendi tabaski. képp ko rendi tabaski te du jullit, tabaski moomu wérul. képp ko rendi tabaski te ki ko rendi du jullit, rendi boobu wérul. kon nag li gën a wér mooy yow rendilal sa bopp, ndax yonent bi moo daan rendil boppam ay xaru tabaskeem. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.